bismillah yéen muriti Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal bismillah yéen muriti Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal bismillah yéen muriti Sénégal xerawlu leen tuuti man ma dellu marsiyaal bismillah yéen muridi Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba ak fa Rasulullah may yonen ba ma dellu man Malik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba zil ayaati dana ko taarixal li waji laay ngir darajaay baayam ba doona laay boole tëgg ak marsiya ndax mu may ma ci darajaam ngëneel yu weesu xayma ci Yàlla cey sëriñ bi maka waaroo workat bu mag ba wor na Tuuba ak Daaru ci Yàlla cey sëriñ be maka waaroo àddina workat bu mag ba wor na Tuuba ak Daaru ka doon sangub murit yi tey maju soobu jëm ci boroomam Yàlla may mahboobu Seex Fallu dem nag ku nekk lu mu deeti jubloo nay lu mu xam mbaalu ko moy du jaglu xawsu zamaan ba wuutu woon Seex Bamba nekkoon xalifatu ba tooge jal baaw fekki na tey baayam ba ak magam jee wéetal na gox yi Yàlla na seeru jëf jël ma jooy ko marsiyaal ko wax jalooreem yi mu fi def semmal na jépp foore ma jëkk laa wax waxi Seex Musaa Ka ca marsiya Maam Cerno gëm na baax ga njàmbe ne duniya bu doon kërug saxoo di yaale xayral wara waa Makka duñu ko jaale duniya bu doon kërug saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jayle waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu dellisu yóbbu Ahmadul Makiyu waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu dellusi yóbbu Ahmadul Makiyu du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahimu kiley xaadimu kiley maxdoomu yooye bëyit ñambe ko waxoon ca wuy waa demuk Sëriñ Fallu Mbàkke mi loo laay lay waaw wallaay xam naa ne alaaji demam gi mbas la ku toog palaasam daldi xam ne Seex Fallu mbër la ngoonuk talaata gëfi mbër mi gonte fekki sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak benn rakaati gamo jël na fi mbër mu am xorom te sàmmu àdduna wor nga nu te wor sa bopp te xam naa ne léegi sa baraagi rapu
àllarba jeej ab sësin jantam ba melene ji ci wam sësin bisam ba bisub keroog mbooleem lu doon gaal jéeri wax na jëm këram ga ndaw lu biire xel yi gëlëm xol yépp maase tàng rangooñ yeddi yul di tuuru cër yi rang wata yi ak wutiir yi def ay njooxe jëm si këram yàlla bu bir ya sooxe murit akub xaadir akub tijaano ñëpp a ko jooyo hëkk saa sultaanu Seex Fallu murit akub xaadir akub tijaanu ñëpp a ko jooyo hëkk saa sultaanu njàqare tàppiña ca xolub fukuraas ya ngir ak demam xarit bi seetal bir ya njàqare tàppi ca xolub fukuraas ya ngir ak demam xarit bi seetal bir ya njëndeem yu mag ya woon fa àllub Tuuba jooy nañu ngir xam nañ ne Seex Fallu moo di sang ba bisub keroog ka wuutu tooge jal ba rakkam ju maandu tabe ak taaram ba moo ñëw këram taawam ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñépp a teew di fekkee mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa ñépp a waaro bisub keroog rangooñ ya di yul di tuuru keroog Sëriñ Seex Mbàkke Sayfu Diine teewe na mbir ya jooja waayi du cuune nee nañ bisub keroog la alaaji xëy di woote waa kër ga bég lool ndek nar na joote alaaji Faadilo nee ñu keroog la xëy di woote waa kër ga bég lool ndeke Seex Fallu nar na joote Seex Fallu ne wir naa pelek na ku nekk dem ci soxlaam sol siri yu laab di jokkalante ay kalaam bisub keroog la dellu wat luy naanu lewi wem bi sang moo kéemaanu fililu banxaasi garab ya def mbaar ca diggam ak jumaam ja doy na mak waar Seex Fallu daldi ne ku dara dox fi saa digg ak Seex Bamba la wax keroog ndekete lëm na biir ba bu dara dox fi saa digg ak Seex Bamba la wax keroog ndeke lëm na biir ba daldi ne murit yi ngeen abal ma tuuti laaj koloñ tuuroo ko bul ca wuute dal ne murit yi ngeen abal ma tuuti laaj koloñ tuuroo ko bul ca wuute ba ñu dellu see ñu fekk mbër ma soonu ne cell mel ne dafa yëg ab coono ndekete woo jundun ilaahi xaali boon gannaaw nan fabruga yóbbuy liin ndekete woo jundun ilaahi xaali boon gannaaw nan fabruga yóbbuy liin bisub keroog la xew ci xeeti xar baax kenn mënu ko lim gëm ko doy na ak baax guddik àllarba lañu ko rob fa Tuuba fa peggi Amdi Mustafa ak baayam baaw fekkoon na kees gañu wutaloon yaaram baa def ko ci biir yóbbu ko Tuuba bis ba ma nga mu dencoon Ndindi moom moo ko gaaral ca yooya fan ba keroog bañu koy waajal
moom lañu fab def ko ca biir dem fa baayam rob ko fa penkoom tuuti moom moo bari ndam moom lañu fab def ko ca dem ca baayam rob ko fa penkoom tuuti moom moo bari ndam ña teew bisub keroog di waajal mbër ma kenn mën la xam seen limba raw na xayma rakam sëriñ Abdulaat yaaram ba sëriñ Suwaybu Mbàkke may santam baaw rakam sëriñ Abdulaat sunu yaaram ba sëriñ Suwaybu Mbàkke may santam ba ak sibtu Bamba doomi Mustafa doomi sëriñ Basiiru Mbàkke Mustafa waa kër sëriñ Afe ak Daaru Salaam waa Daaru Muxti ñëpp teew doona malaam am na yeneeni góor yu am ay maxna waaye di leen di lim day waral ab coono sëriñ Suwaybu Mbàkke doomi Bamba moo ko julee saadix la gëm na Bamba Six Moodu Xabaan di xaritam di waayam xolam ba jeena keroog ngir ndi jaayam bisub keroog mbooleem lu doon malaaka yàlla yabal na leen ñuy wër xunaaka malaaka yi aljana yang koy sargal naa ko marxaban xawsul wara di màggal Seex Fallu Mbàkke mu xuus ci njindi yëbb wey Daaru Salaam dëkk ak rijaal yu mag ya rabbuna salaam ridwaanu ubbil ko yul yëpp di xelli misik ba jib gët ga dal di salli bisub keroog laam fa pencum Tuuba gannaaw robam ba ñay defal barab baaw kenn desatul góor ak jigéen ña booloo di yuuxu tey werweri Seex Fallu man maa ko wóolu tiisu keroog wa wuni mel ci zaayir mësulaam fa Mbàkke ñëpp ngay ser tiisu keroog wuni mel ci zaayir mësulaam fa Mbàkke waa Mbàkke ñëpp ngay ser ñagam sëriñ Fallu sunu saadix ba moo génn Tuuba fekki Sayxu Bamba ndegam sëriñ Falli loo sunu saadix ba moo génn Tuuba fekki Sayxi Bamba kon dara du sax ku yabu far wakiir loo di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu dara du sax ku yabu far wakiir loo di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu caama wasasin la feeñ fa Tuuba am nañu naa Daaru Salaam la booba caama wasasin la feeñ fa Tuuba am nañu naa Daaru Salaam la booba ca mooma at la mbër ma génne daaru sanc si Tuuba Mbàkke ñépp waaru aljuma tey Kazu Rajab la takku junduli laay dar ko mbër may bàkku neeñu keroog daam dane bu ko kenn nampal feek jant bi so bu ko kenn jox toqental bisub keroog wax na ne Rasulullaay ñëw na fi ngir juddoom gi doona laay inni Abdullaay moom la Isaa waxoon di miim ñu reel garaw na buusa buur ba defoon ba mën a wax ca meembur moo def keroog ba Seex Fallu Mbàkke mën a woor amul lor bi ka taway naa
maluwo nastaaxu salla alayka akramul xalaaxu bika tawayna maluwo nastaaxu salla alayka akramul xalaaxu ba bis ba dellu see ñu dal koy ngénte Seex Rafaal ne liir bi dina toog bay ate ba bis ba dellu see ñu dal koy ngénte Seex Rafaal lamp ne liir bi dana toog bay ate addiye Sëriñ Fallu Mbàkke borom Ndindi boole ko teewlu yàlla na Sëriñ Tuubaa fa